téléspectateur Fekh TV maa ngi nuyu ñëpp ci àdduna wërngal képp di nuyu kilifa diine kilifa aada di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital di ñaan yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen kër njaboot yi di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi di ñaan yàlla caa féete leen kanam bañ dellu seen kër yi parce que liberté dafa neex ñu xam ne ko dafa neex maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Kaolack tey nag dama amoon ñaari invité ñu koy wax Lodja ak Asi mais comme toujours rek balaa maa ko ne damay jox sama père mu nuyoo muy père Mbaw askan wi yow la ñuy déglu. waaw xanaa sant yàlla rek julli ci Yonent bi di nuyu waa Sénégal di nuyu téléspectateur Fekh TV di nuyu nag ñi nga xamante ni tey ñoo ñuy safoo di ñu seetaan suñu bokk internet di nuyu ñi ma bokkal plateau ndax nag dañuy wax ni boo dee dugg ci kër te bañ say yéere xoos da ngay jaar ci buntu ba. di nuyu sëñ Modou Seye borom Tawfekh lépp yow maa ngi lay nuyu sëñ di nuyu réew mi di nuyu waa Sénégal xam naa nag bàjjan yi du ma ko lim waaye ndijaay yi dinaa leen xawalaal tuuti di dem Kër Saala suma dëkk suma village dañuy béggee ndeysaan waa Tiwaawan bàyyiwuma kenn ndax xam naa ni thème la boo xamante ni si moom la réew mi xaar waaye moom la Sénégal di xaar di thème de la semaine di thème boo xamante ni si toujours dañ ci waxtaane lu bari pour yee nit ñi amaana ñun ñu toog ci plateau yi sax xëy na du xam-xam moo tax ñu toogee fi waaye dañuy junj rek bu ñu junjee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biti ñoom ñooy àggale xalaat bi xam ni ñi am nañ ambition pour wax lu baax ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu nag suma invité bi nga xamante ni vraiment yaakaar naa ni soo ko xoolee mu toog nga xam ni toogaayam li muy def mën na ko waaye li muy def xam na ko di koo xam Lodja nga xamante ni réew mépp xam nañ ko tey yaakaar naa ni duma ko may dara waaye duma may dara ak suma sister Asi nag booy boo nga daal di suñu daal di te macc rosaay ndax xam naa ni du yomb fii ngeen toogee di xaan-xaanee ko def yëf bis bu yëf yi démarré da nga xam ni dëgg neexul Asi baal ma de combat nga am ndax père du may xale jigéen daal bu rëy père joxal ma Asi mu nuyoo waa Sénégal bismillah salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital ci nuyoo bi borom kër gi Serigne Medoune Seye borom Tawfekh macha allah di rafetlu lool toogaay bi di ñaan yàlla lépp luñ ci wax luy njëriñ rek ñu wasaare ko ñun ñëpp ñu bokk ko lépp luñ ci wax tam mu doon jumte ngeen xam ne nit matul jërë ngeen jëf merci Asi ma bàyyi Lodja mu nuyoog askan wi waaw maa ngi ziar encore waa Fekh TV leen nuyu bu baax di rafet émission bi nga xam ne mooy thème de la semaine di nuyu nag comme ni nga ko waxee rek grand mooy boo duggee ci kër da nga jaar ci buntu di nuyu sama sëriñ sama xarit sama sëy waaw borom Tawfekh xam naa doon wax saa su ne su mooy mën a koy yaa borom féex moo tax neex nga àndal waaw kon ñu koy ziar bu baax di rafetlu nag émission bi bu baax a baax a baax di naan waa askan bi Sénégal nag nañu dégg te buñu déglu dañ dégg incha allah muy li nga xam ne mooy waxtaanee ci seen te dégg naa toos di ma jëm a tegal dënd mais incha allah dama koy bàyyi mu doxal parce que mooy sama kilifa di nuyu nag sama technicien yi di la jaajëf bu baax a baax jërëjëf kontaan naa ginnaaw bi ngeen gisee invité yi ak père ni ma ci ànd chaque jour tey nag dañoo amoon benn thème muy thème bu doy waar sax fii biir Sénégal ñu koy wax prostitution déguisée père xam nga lu prostitution déguisée nuñ koy wax ci wolof maanaam di jaay sa bopp di làqatu loolu day waaw kuy nëbbuy naan de boo jengee feeñ waaw loolu nag moo ne ci mim réew ndax jërëjëf Mounass ndax wax dëgg yàlla li nga développé am na solo trop waaye lépp mi ngi aju ci valeur sama papa daana wax ni diiñ brin almet la bu tàkkee rek nga ñàkk gis nga nit wéet gore wéet lu ko gore bu ñu koy wax lu neex taxul waaw lu tax lu naqari muy wàllu sàmm sa ngor sàmm sa bopp sàmm sa diine da ci am solo macha allah parce que bu yàlla dogalee tey yow solution yi ci réew mi ngay jigéen fóot fayu ko am fi dem def bon am fi dem def leneen loo xamante ni si diina nangu na ko am fi yow nga ni sa solution mooy jaay sa bopp soo ko dund mooy sa mooy sa solution loolu erreur la léegi lan moo tax ñoom mënuñoo am ngor gu toll ni ak fii réew mi toll ak fii àdduna bi toll te xam ni ku dee dañ lay ber dëgg la nga seet loo xamante ni si leer na ni lii soo ko defee yàlla dana d'accord yonent bi d'accord sa baay d'accord sa ndey d'accord ñi lay seetaan d'accord nga ni déedéet du ma ko def man daal damay jël sama yaram asaaloo ko ci mbedd mi. est-ce que ngor am na. moom laa lay wax bu ngor amoon koy loolu ba
parce que li tax ngor amul mooy yow solution yi nekk fi mais adduna bi tukki na. léegi yow amoo métier moom meneen mooy def mu dul jaay sa bopp. léegi bu fekkente ni si yow mënoo fóot mënoo paase mënoo liggéey bon mënoo seeti leneen loo def lu bokkul ak li ngay def lu dul yow su solution mooy génn àdduna ngay def soo ko am jàng waaw mii réew léegi fu mu jëm te barki Seydina Mohamed ñi nga xamante ni si noonu nga ko waxe ñoo nekk ci biir kër yi di ko taqale ci 30 minutes. nga ni sarax ci biir néeg bi yaa ngi dégg mu taw ànd ak yow xàkke ji ca salle de bain ba nga ni ko duut mu dem taxawee ne looloo bari rek dañ caa war a wax dafa ñaaw. te tega sa loxo boobu nga joxe ma Asi mi. am Asi parce que Asi foog ma laaj ko loolu comme moom jigéen la Asi tu penses que métier boobu moo gën a facile pour jigéen am xaalis parce que yow jigéen nga xam nga li ci kër yi des fois est-ce que du charge parents yi moo tax xale jigéen di dugg ci yu bëri te Asi naa la xamal leen gis nga ñuy jóge ci village yi di liggéey si Dakar wala ci sous-région yi lu ëpp ñoom ñooy jël appartement di gëmal waajur yi ne ñoom dañuy liggéey si or que liggéey si wuñu dañuy jaay seen bopp pour dundal njaboot gi giñ bàyyi ginnaaw noo ko gisee. D'abord man je pense que c'est pas la bonne solution. D'accord. parce que boo jëlee diine teg fee sax doomu aadama. amul lu dul dignité am. Il y a un philosophe qui disait que l'honnêteté est devenue maanaam bu ma ko tënkee ci olof sax damay ne ngor léegi laago la ci dëkk bi. amatul waaw l'honnêteté est devenue un handicap dans ce pays. parce que tey imaginer ki nga xamante ne dafa jóge ba Tamba wala beneen région bu mënti doon. ñëw Dakar gëmloo ay waajuram ne mu ngi liggéey alors que liggéeyu dafa jël appartement nekk ci lu ko neex lu ne mën na la cee daal. non parce que gis nañ fi lu ne sans perte la kay. gis nañ fi lu ne. dinaa la wax loo xamante ne man dama ko dund sama koñ. muy lan koo xamante ne dafa jóge woon dëkk. dëkk bu tudd Kidira ñëw ne dafay gëmloo ay parents ne day liggéey. ah bon alors que liggéeyut. li ma lay wax fii la xew ci Géejawaay gi ñu bëri xam nañ ko. nekk ci prostitution déguisée boobu ngay wax. ci la ñàkkee bakkanam parce que dañ ko rey. cas yooyu dafa am. ak yeneen xeetu cas. kay tey da ngay xool yow da ngay gis ñi nga xamante ne dañuy def saa yu ñu xëyee gàddu seen saak dem fóot bu ngoon jotee ñu sangu ba set ñibbi seen kër loolu lu ko gën a noble. non métier la. lu ko gën a noble yabat soo métier. voilà tey yow bu fekkee da nga ne sa àdduna sa life yëpp yaa ngi ko wekk ci facilité diw sol na robe bu mel nii faaw ma sol ko. mais est-ce que c'est réellement la facilité. c'est pas la facilité ñoom ñoo ko jàppee facilité. d'accord parce que tey doomu aadama comme ni ma la ko waxee rek amul lu dul honneur am ak dignité am ak intégrité boo ko xasee ba perte yow jàppal ne. am na bu tàkkee rek nga ñàkk de. di Fallou Dieng doon naan ngor bu desatul ci nit dara desatu ci. yow léegi bu fekkee da ngaa jàpp sa life ne yow man kat bëgg naa gagner ma vie mais sans travailler parce que man jàpp naa ne. porte de la réussite du loo xamante ne nii soit da ngay jàng rek wala da ngay tëb rek mu sotti noonu comme on dit petit à petit. solution yi bari na. l'oiseau fait son nid tey boo demee marché da nga fay fekk ay xale yu jekk macha allah mel nu leen neex. mais dignité ak intégrité moo tax xalaatuñu def yenn. Asi nga baal ma de mais ci marché yooyu ñuy yanu peñe ngay gis tamit. am na ci de. am na fépp. am na fépp ba ci biir kër yi yow da ngay dëkk ak nit ci koñ. xam yaayam xam papaam des fois mu ne saraax dugg sa biir kër mu leer la ne seetu la seetu pour bokk sa njaboot ab célibataire wala keneen ku mënti doon ku dëkk ci kër ga la seet mu tëju ci néeg xam nga loolu dafa rafetut. tey yow di nga jombal sa bopp sax dem di ko kalaame ci waajuram. baneen bi li may gën a déplorer man mooy clan yi am léegi da ngay nekk ak sa yaay ak sa papa ci kër sa yaay xam xinde li ngay dund far la ci. waaw bëri na da ngay gis koo xamante ne. ci tabaski lañ jógee da ngay gis jigéen ñoo xamante ne ñoom lii seen fierté mooy sama doom moo ma yeewal xar doom joo xam ne yow. xëyul gontul góorul yëpp amee xar mi. nu mu ko amee lijjanti woo ko yow li la intéressé mooy doom ma ñaaw ak puukare la paraître. gis leen ma sama doom moo ma yeewal lii moo ma defal nangam. Asi tegal foofu sa loxo parce que mu ngi bëgg a gudd xaar ma ñëw ci Lodja moom Lodja xam nga lu ma lay laaj. xale jigéen nga xam ne dañuy dugg ci mariage quelque temps ñu divorcé ut seen appartement nekk fa nekk ci lu leen neex di génn àdduna comme ni ko sama père di waxee. ba pare ne defuñ dara genre ubbi boutique di dégg di mbubboo boutique bi ne dañuy jaay di ci tekki bi moo gaaw daal tekki bi ñu am Sénégal fii dafa gaaw.
mooy mariage stagiaire la stagiaire am. voilà gis nga Sénégal. li fi gën a jafe moo fi gën a yomb léegi. muy. li fi gënoon jafe moo fi yomb muy jigéen. moom. li fi gënoon jafe moo fi yomb muy góor. waaw parce que kii jaay kii jënd mooy indi problème client boobu. bien sûr. ba pare ba mu. bëgguma laa dagg mais gis nga góor ñooñu tamit. ñu ci loo bi de dañuy déguisé wu ñoom tamit. parce que dañuy dem salle entraîné bu costaud. am na ci ñoo xam double piece lañ. benn piece bee gën a garaaw sax. ndax ay kugaar la ñuy doon. nga baal ma mooy jugaloñ parce que tey boo xoolee powum taat bi ci boppam. maanaam sabar googu moo tas. dugg ci biir kër yi jaar ci mbedd bi. waaw ñëw ci marché luuma bi. tons dëkk bii. yoroo sa benn weccet nga dem toog ci benn jaagat chandis rek nga xool. yoroo 1000 francs nga toog ci jaagat chandis nga xool ñaata jéega la fay fekk. càmmiñ bul na ko doon càmmiñ nekkal nday joor nag. te sans complexe. moom xam nga damay loolu. pauvreté la ci am parti ba pare Sénégal fa benn culture bi ñu amoon. muy jigéen ñi dañu amoon valeur. waaw sunu yaay sunu maam ba tey am nañu ci am ay dëgg la. doon am looy bañ. mais ñu am lu ñu indi loo xam ne. maanaam nit ki mën ngaa jaay sa bopp parce que Sénégal bëggul loi bu ñu appliqué. waaw ñu génnee carte ne kat war nga am carte léegi kon yéen. kon ngeen mën a jaay seen bopp. kon kay jeex léegi nag marché internat bu amee maanaam marché bu amee. daam ñu am magasin. daam ñu am ay tablier. bien sûr am ay marché ambulant. bien sûr procédure de clandestin bi nga gis mooy marché ambulant bi. mais bien sûr ah oui mais mun ñu koy tere. mais c'est mooy marché ambulant bi. li muy wax marché boo gis tey borom magasin ba am lu muy jaay parce que la mu war a jaay ko am na ko laal ci mbedd. parce que accepté nañ ko ba pare accepté nañ ko ba pare. accepté nañ ko ba pare. voilà kon comme accepté nañ ko. ki nga xamante ni si tey mooy base bi comme ni nga ko waxee noonu. moom moo indil problème marchand ambulant bi. parce que damaa dem virage. toog fa di gëstu sama émission bi ñu doon def à Walfadjri maa Kaw Ousmane Ba thème bi liggéey. mën na ndaw si yow luy wut fii mu ne ma man daal sama mbaar laa fii doo fay location doo fay bëccëg doo fay juuti ma ne ko fii moom neex na ma ne ko yow ñaar prix bi ñaata la mu ne ma daal lu ma am jaay comme fay ma ci sa fay ma magasin. lu muy jaay. boppam ca surtout. mais su jun la ëppee. ma ne ko loolu ñaar ngay jaay mu ne man daal commencé naa 5000 ba 2500. ba lu ma ci am jël parce que wax na dëgg. kooku du bu amee fayul marché fayul tuuti fayul patam kooku du bu amee ñaar téeméer sax. boo amul say saa bu bëggee soxla ko sama la kaa soxla. c'est ça la vie ay waay kon tey nga xam ne dëkk bi il est temps ñu structuré waat ko. si defaraat ko. mais defaraat ko. mais defaraat ko du yomba. Sénégal fi mu toll nii appartement yaa ngi toog ci biir kër yi. dëgg la da nga ñëw nekk en célibataire bu góor nga wut néegu location fekk célibataire bu jigéen kër googu neexul. torop neexul kër gi du neex. day neex donc ñu yóbbal jël appartement ay maanaam ci appartement bi. waaw. yow da ngaa ñëw ñu suulee la ci biir. jeeg ja fa ne. léegi jeeg ja fa ne. waaw yow mi jàmbur dugg ci biir kër gi loo ca nar. du neex fajar ngay xëy fekk ndaw sa sëgg di fobeere. si noo gisee mais loolu gàtt li la jaa wax ci loolu. yow tonton su boobaa moom da nga naan xaram. waaw ba dëkki ngeen. wax nga dëgg de. waaw li mu wax dëgg la mais tamit. góor de du góor la rek bu sàkkara su jóge rek xel ma nëbb. jeex tàkk. li mu wax dëgg la parce que l'homme est à la fois grandeur et animalité confondue. Aucun geste de sa part n'est de pure bestialité. góor li mu bëgg rek la xam. benn paa nee na. xanaa ñàkk ci tëj bët. waaw waaye bu ci bët tegoo nga wér rek sànni tukki. mu ngi noonu damay rebondir ci li mu wax ba évoquer pauvreté. Tout est question de moyens dans cette vie. toll nañ ci conjoncture boo xamante ne ñu baree bari jamono ji jombatuñ dara seen bopp. lii de rus naa koo def. man de fii laa bokk. waa diw bu yëgee lii waa sama noonu xalaatatuñ ko. si est-ce que loolu xale jigéen ñu ngi ciy posé seen bopp. déggoo li ma la wax man ci askan wi laa bokk. amatul di woy sama yaay. amatul fii laa bokk. amatul waa diw bu yëgee nangam. amatul lijjanteetuñ ko xam nga lu leen intéressé. naa am tout est question de. am ak nuñ ko amee. nuñ ko amee baax na. nuñ ko amee baax na. te loolu lañ lay wax. xam nga tey ki toog këram. ba 19h solo ba jekk toilette gàddu saagam du ma ne sax 19h 22h xam nga loolu guddi na sa yaay ne la bul guddee nga jénn romb ko liggéeyi woo foo jëm. wala booy génn indil ma nangam. wala lii laa bëgg. jëndaaleel ma laxasu yàpp booy wala nga jëndaaleel ma benn sandwich te yooyu. diw booy ñëw indaaleel ma nangam. sa papa de nangam waa diw lii waa diw laa dañ ma magale dañ ma nangam
pauvreté ak conjugal. ñoom ñoo lay poussé sax parents yi fi mu ne nii pour man ñoo poussé xale jigéen yi ñu dugg ci yi nga xam ne ay erreur la. parce que yow Asi sa doom xëy gàddu saagam ne la yaay maa ngi liggéey yow leeral la liggéey wala maa ngi war liggéey ngoon jot mu indi la xaalis bu weex taal sa première question mooy doom foo jëlee xaalis bi mais liñ lay wax nii la boo amee doon doomu ñëpp soo ñàkkee doomu yaay doomu ngay doon waaw léegi lii na sa ñàkku ndey la sa ndey ko liggéey te kaa ma xamal ne problème boobu nag suñ milieu bii la ëppee muy média mbaa xam nga ni jamono ji ñu toll nii fii ñu toll nii bëri na xale yu yàqu ngeen baal ma ci kàddu bi waaw topp tali bi benn partie seeni parents la je dirais plutôt leur maman parce que yow tey sa doom day def dara nga di ko couvrir di ko nëbb soit papam wala mu yor affaire yoo xamante ne leer na la ni lii yow même bu fekkee day liggéey salaire am mayu ko mais moom ngay gërëm sax tey da nga yor ñaari doom góor ak jigéen par exemple ku góor ki xëy na mu ngi jàng mu ngi taaba mu ngi jéem ku jigéen ki mu ngi indi ay copains ci biir kër gi ñu bokkut di indi lu nekk parce que loolu xeet prostitution déguisée la yow mi nga xam ne yaay ji yaa indi kaas yi yaay attablé lijjanteetoo ndax ni nga ko amee baax na wala baaxul loolu nag nañ ko am rek ci lu koy indi benn partie bi lenn la ñàkk pauvreté tout est question de moyens dans cette vie yow tey bu fekkee sa papa yow yaay père de famille par exemple yaa ngi xool nooy lijjantee la dépense quotidienne fii dans l'informel amoo salaire yow da ngay dund au jour le jour yow doo lijjanti sa doom bu jigéen fan la yendoog fan la fanaan taluñu la bu fekkee ne da nga nekk kilifa nga baal ma ci kàddu gi bu xaw a gàtt xel sa doom bu ñëwee tey ne la papa am lii suba mu ñëwaat ne la am lii yow tu te dis bu génnul sax di ko ne diw xanaa tey génnoo tey neexul tey dëkk bi neexul loolu lañ lay njëkk a laaj bëri na ay cause mais te nga fa sax loo jaar xam nga lu ma bëggoon laaj tey xale bu góor bi nga xam ne mu ngi Europe soi-disant daan doole lay def foofu dem am fa jabaru tubaabam ñëw amoon fii jabar Sénégal bàyyi fi jabar ji nekk foofu ne ko am naa foofu benn bon bu ñëwee jabar jooju mooy doon bon bi loolu tamit prostitution déguisée la ci góor parce que nga nekk Europe am sa jabaru tubaab foofu noonu bu doon góor tigi nga dangay assumer ne ko banaa jabar Sénégal waaye bon laa ba Sénégal loolu pour lan la waaw loolu mooy marché gré à gré loolu c'est du marché gré à gré voilà xëy na tamit boo xoolee loolu ma indi loolu yenn saa yi loolu amoon na fi à l'époque ci yenn suñuy du ma cité yenn dëkk la seen tur yi du ma ko cité mais am na fi bari na fi du jeex parce que loolu day fekk tamit nga dem dëkk jàmbur wala yaa ni uti alal dajeeg tubaab amoo kayit kooku sa bopp intérêt bopp la xëy na ndaw si nekk fii mbindaan mooy tane que yow nga nekk fee boo xam ne da ngay taab doo am dara mais boo amee fi da nga yóbbu sa kër te tubaab xam nga tubaab wujjee tubaab dafa neex tubaab bu wujjee moom du yàgg fii dañoo dem dellu yow boo nangul nekk mbinaan ngay doon boo nangul nekk mbinaan ngay doon parce que moom bu fi jógee dem fële ëpp lu muy yàggee bu fi ñëwee 2 jours après 3 jours 15 jours delluwaat boo xoolee africain bu takkee jabar bàyyi ko Afrique jabar ji xam nga la lay doon jabaru yaay jabaru papa wala kër fóot en tout cas heure bu ñëwee daal na fexe ba yëpp la moteur nga ëmb mu am doom dellu c'est fini moom am na ay doom fii rek voilà mooy jikkoy moodu loolu yàgg nañu fi gis am na xale yoo xam ne ba léegi xamuñu seen papa ñi ngi États-Unis ñi ngi Italie en même ñu nee nañu muy gis ñu seen papa ba léegi seen yaay la woon c'est ça le problème tey boo xoolee business moo koy indi maanaam uti ay kayit fexe noo ko amee parce que takk jabar du nekkul loo xam ne ni bon nga ne xam ma takk pour ma bàyyi sëy comme léegi na ko gars yi defee mais sëy bi daal gars yi dañu ko téye ne na ma am intérêt personnel la c'est ça loolu moom mun naa ne am na yoo xam ne man am naa ay copains yoo xam ne nii am nañu ay jabar américain ba léegi seen jabar yi ñu mujjee may baat sax ci ginnaaw parce que mënutuñu ñëw waaw parce que boo xoolee góor lu neex rek la bëgg grand fee da ngay nekk fee affaire bi day neex fii nga ñëw bëgg a dem ci tool yi bay yenu ngooñ indi xam nga da nga naan bàyyi ma tëdd fële rek jàpp ñàmbur loolu lay demee Père Mbaw am na góor ñoo xamante ne nii genre bëgguma citer ay dëkk yu mel ni Mbuur Saly xale góoram dañuy jël seen appartement di dund ak seen yeneen moroomu góor maanaam ñoo leen di génn loo àdduna parfois sax tubaab la ñuy dajee tubaab bi di leen financer di am ak ñoom yenn rapport yi loolu tamit tu ne penses pas que ni prostitution déguisée la xam nga man nag su ma sañoon foofu duma ci wax ndax man wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg maanaam di leen tudd sax bëgguma ndax xam nga man lii xew léegi xamatuma ko ak jëy Seydina Muhammad xam nga boo xamante ne jigéen la non parce que man li ma gis ci li ñu ñime ci lu ñaaw ak lu bon ci àdduna bii man jaaxal na mais xaj bu jógee xaj ba àdduna daa baax góor moom ala kulli xaal góor rek lay doon waaye nag man góor gu rax leneen wala ngay def leneen man loolu duma ko mënuma ko lijjanti ndax dafay loo xamante ni sii maanaam di ci commentaire sax
boo ko dee seet sax jullit moomu ko xanaa ci commentaire bi mooy fexe nan la ñuy def ba defaraat société bi ba yàlla suñu borom indiwaat ay xéewalam ci mbon googu nga xamante ni si moo làmb réew mi suñu borom leen ba nu delluwaat fa ñu nekkoon waaye su fekkente ni si góor dafay def na jigéen wut appartement teg di def ni jigéen di def di nangu la ñuy def jigéen ñu ko koy def man loolu xawma ku koy lijjanti waaye du man ndax li tax du man mooy dafa toj sama bopp bii ba pare yéem ma yéem goo xam barki Seydina Muhammad bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg wallahi dégg leen barki Seydina Muhammad ak Kumar ay laa yemal su ma sañoon daal ñu focaliser wu ci jigéen ñi nga xamante ni si tey ñoom ñoo fi indi Fawad Wele ñoo fi indi Maam Jaara ñoo fi indi Yaasin Mbuubu ñoo fi indi maanaam gor yi fi nekk tey jii tax ñu leen di joxoñ di jël ci moom ñoom ay référence yu baax ñu fexe ba jéem leen a seet solution nu ñu leen di naxe wala nu ñu leen di wutale liggéey wala nu ñu leen di sàmmee ba góor ñi xam ni jigéen dafa war a mat a suturaal ñu di leen jàppale te askan wi nag damaa bëgg nga xam ni ñii di taxawal ci mbedd mi toog jël kaala muur ca sa kanam wax nga ko léegi muur ca sa kanam barki Seydina Muhammad ni coj melakaan woo xam doo comprendre waaye fulaar da ngay muur sa kanam takk masque yalwaan rek ngay def te boo yalwaan mu doo lekk kon yooyu ay solution la yoo xamante ni si tey dama gis ku baax nit koo xamante ni si kenn la ci réew mi ku ci mel ni Serigne Modou Seye borom tawfeex damay gis muy wàcc ay tonnes ceeb yu bari dawlin bu bari suukar bu bari ay waaj yi tey ji waay waa léegi réew mi ñi fi ne te yàlla mën leen gan waa lan moo tax mënuñoo jël ci seen alali àdduna te yàlla rek tax jàppale askan wi ngir jëmi yàlla ndax ñi nga xamante ni si tey ñoo fi nekk di aji néew doole di jigéen ñii ñàkk solution en général moo leen def law yenn yi waaye jàpp naa ne bu solution amoon fii ñu teg seen tànk dinañ ko wàññi la ma la waxoon te promotion canapé laa lay waxaat fii tey sama jigéen la sama càmmañ la relation boobu moo amatul fii Sénégal gis góor ne ko sama càmmañ la ñëw wax ko sa soxla mu fajal la ko ci sutura te kenn yëgu ko amatul ndax dangay ñëw am sa soxla wax ko sama nijaay fekk yow rek la doon rëbb mu ne la jaaral fii ma defal la nangam bu amul solution ba amul solution yaay feebar wala ci tàkkul kër ga da ciy daal di daanu ca pièce ba moo déguisé bi soreewul loolu tax ma wax la ko dafa amatul existé tout bu dee 100% 5 la te 5 yi dañoo jafee gis ci góor ñi. waaw léegi nag mooy li ma la wax noonu su fekkente ni si ndimbal amoon na à 100% maanaam comme li nga wax noonu même bu fekkente ni si sax da nga koy def nga di ko nëbb c'est très important ndax xëy na boo nëbboo nit sax doo nëbb yàlla. mais nan la benn affaire xaalisu grand théâtre xaalisu grand théâtre xaalisu Sorano moo dem grand théâtre xaalis nañ ko amee rek fa lay jëm. waaw sëñ Modou Seye. waaw xaalisam foofu la nga mën dugg. am na ñoo xam ne seen xaalis bi même bu ñu ko xalaatoon yàlla du leen ko may ñu dem. waaw parce que loolu yenn xaalis yi tookeel. wax nga dëgg de. mais ki liggéey lu baax mooy may gu baax. ki liggéey lu bon. benn waay benn moo dama loo jaar neen di gars yi di jël xaalis di ko yóbbu grand théâtre di baat rek. ma ne ko fa xaalis bi jóge la. waaw fa laay dëgg la. te tànn ba la jóge mën na dem grand théâtre mais mënul dem ci juma. xam nga ni Fekh TV gii de boo fi doon fayeeku 1 milliard par jour doo jël xaalis bi dem grand théâtre. parce que fa mu jógee la maanaam xaalis dafa am benn fa am barke. xam nga xaalis du am barke li ngay wax daa am solo de. voilà xaalis day am barke xaalis du am barke. beneen bi mooy tey jigéen ñi lépp lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. wuute nu mu leen gis lañ lay ëwale. la lay ëwale waaw. da nga ñëw gis benn gel moo lay abordé. waaw abordé la. nga def te yàlla ka tax. waaw mu xam ne kii kaañ la. su ma ko ñàkkee ëllëg du ma amati li mu woon la beneen facette. mu dépassé feneen te yow nit nga rek. te yow nit ndong la da nga ko jox rendez-vous ci restaurant mun la ndax amoon néeg parce que xam lan la kii su ma ko bàyyee keneen da koy jël maanaam bata dem bata koste nañuy dem ñaaw njortu te man sax bàyyi ma joxe sama bopp rek garaawul parce que sëy sax yombatul yaa gis ay góor jigéen giwin yi bari marché bi labaajo mel ne marché syndicat foo romb gis gerte mais boo nekkee pañe da nga toog ci buntu bi ku ñëw jël
loolu nga. xale jigéen léegi buñ la abordé sa néeg defoo benn réaction dañ naan ndax góor nga. non dafa yem dañ naan dafa ngeen moo glace. waaw waaye yor est-ce que sax moom la. est-ce que moom la est-ce que góor la. moom xale yu jigéen. xale jigéen loolu la koy laaj est-ce que kii góor léegi muy xabaar. loolu nag la sama papa daan wax naan xam nga jur gi. ñoo daa dagg di dem ci tool yi. ci tool yi léegi tool yi dagg dem. jur gi maanaam ñax mu tooy bi lii moo lakk ñax mu wow mi. ay mbay. noonu la réew mi demee léegi li ci beneen fee mooy parents yi dañu am part de responsabilité parents yi bu njëkk ba yaay da doon yar bàyyi di yar léegi nag xale ñooy impose seen bopp bàyyi di nangu doom di nangu. waaw portable yi gën a cher yi. sama doom yi baadoolo ñoo ko yor xam nga loolu. waaw portable yi gën a cher. gën a cher walaay dëgg la. doomu baadoolo day ko yor bët yooyu. dugal ci banlieue bi. ay mbay. sama gox yi dugal nga ramassé portable Almadi nga ramassé portable banlieue nga xoolee ñoo gën a cher. walaay dëgg la ay nok simple da nga gis Almadi. wallaahi. allo simplement wuyu avant ay par nañ ci mais ya gën a cher yi jar 800 000 400 000. fan lañ ko amee mais tey da ngay tëdd ak jigéen ba ci réseaux sociaux yi am na ko xam ne mu ngi ci réseaux sociaux yi di wane chaque jour ay photo ak ay awra. ay dëgg la nga gis di tëdd di jël di filmer boppam bu dee ba jigéen di filmer boppam. ñu lay tëddee mais yaa ngi sa bopp vaar. di def lu bon. lu bon tey ñaata vidéo ñooy génn par heure. tey nga am ci accident ñu dem ba génn vidéo bi àdduna bépp wër la. di la xool nga naa noo damaa juum ak damaa nañ ma baal ak nañ ma mais c'est grave ça ah. gars yi daal di fàtte ne Sénégalais dañoo fàtte fekk kenn fàttewu. voilà mais ñi yor ba léegi. mais Sénégal est-ce que du léegi jëf ju baax la ñuy fàtte sax. di bàyyi jëf ju bon. ju bon. loolu laa bëgg parce que promotion bi ñuy wax nii ak buzz bi ñuy wax nii. kenn du ko def ci jànkat alxuraan. non kon dafa jël ascenseur. baax jël escalier day xam yow tey da ngay xool. da ngay nekk ci lu baax. ci xëy di ci gont kenn du la lijjanti. déedéet nga def sa lenn lu ne weñ ñëpp daw di la recherche. xam la nga pare def sa benn vidéo 2 minutes wala 6 minutes toog di jéggalu ñu ne ndeysaan tayu ko xale la. wala mbokk mi génn toog naan moom daa juum xale la am na ko fi defoon temps yii. bëri na yow boo nekkee ci lu baax laa la wax duñ ko lijjanti. booy wax li nga xamante day jëmal nit ñi kanam kenn kippeewu ko. defal lu bon tey maanaam dañ ciy gis ñoo xam ne sax dañuy def lu bon pour siiw jaar fa siiw. kese bëgg buzz maa def lii xam nga ma man de nangam ak nangam nii naa. daloon na ma fi bëri na fi. ndeysaan suma grand Mbaye Ngoné Fall maa ngi koy nuyu bu baax. mais yenn saa yi mu def réaction yoo xamante ni si da ngay yaakaar ni kii réaction yi muy def nii dafa am problème wala déedéet. c'est parce que démb moo tax ñu naan tey. xam nga li problème bi mooy kii wax na ko léegi. nu mu tuddati Aïcha. wax na ko léegi ndax valeur yi nga xamante ni si moo amoon ca mag ña. léegi fasal yéenu noo jël référence. lu toll ni li weddi dee ca lu jëkk la. parce que ñoom ci lii lañ juddu lii lañ xam mais loolu la ñuy def. mais ku xeeb sama mbaa di nga doon maamu jàmm. mais looloo jaaxal ñëpp. alors mooy problème bi nag. mais mbaa xam nga ne Sénégal xale jigéen dañoo perte référence. loolu dañu ko am loolu sax ba koy perte. xam nga perte mooy nga amoon ko. amatul mais ñoom dañu ko bàyyi xel ñoom. waaw yow boobu mooy li ma la wax déggoo li ma la wax xanaa ñoom bi nu juddoo. ci la ñu yem yal na ma yàlla baal ci kàddu gi. moo baaxul moo tax déggoo man la mbaam ña nga xamante ni si ngor lañ daa dundee amul lenn luñ ci jël lu toll li weddi dee lu dul mooy li nga wax lu bon lii ñu yem moom la ñuy utiliser. loolu la. waa Asi mbaa xam nga ni maa ngi naan promotion canapé sax prostitution déguisée day indi yenn feebar comme ay IST yaa ngi dégg ak yeneen yoo xamante ni mënuma la ko wax ay comme ay sida feebar yu garaaw nuñ ci mën a génnee ndax xam nga ko yan conséquences moo ci mën a am ak yan solution la ci sénégalais war a wut. Pour man de lenn rek lañ mën a def jóge ci prostitution déguisée mooy dellu ci suñuy valeur parce que tey boo xamee sa bopp xam fi nga bokk jombal sa bopp yenn yi man je préfère ngay jomb plutôt que ngay ragal. tey su ma la ragalee yow mi boo fi nekkul mën naa profité ci sa absence def lu ma neex. mais boo jombalee sa bopp yenn yi yu bëree bëri dootoo ko def. da nga wax léegi boo wax affaire feebar. foofu nag pour nga noppal sa bopp defal abstinence. toog réglé mooy li ma wax rek ci valeur bi. téye sa bopp mooy la solution. bàyyi ñee di ñee nit ak tamit dafa am lenn loo xamante ne dama ci laay daanelee na ko parents yi di moytu. muy xoolal doomi diw. naroo tekki naroo am jom nangam ak nangam. góor kenn du ko def loolu. dama dégg sa kër bàyyi. waaw juróomi baaraam yi ni ñu utee noonu lañ la ñu utee. ku nekk suñu borom biñ lay bind
bind def na sa wërsëg. ala kulli aal sàcc bi sax dafa yàkkamti rek mais dina jot ci wërsëgam. donc am na yenn yoo xamante ne daal war nañ koo mën a éviter. xale yu jigéen ñi nañ bàyyi di ñeewaate di jéem a dund boo xamante ne nii. du seen dund moomuñu ko. lu xew nga ne dinaa ko am. cheveux bu génn nga ne dinaa ko am. cheveux day rouge. téléphone bu egsi nga ne dinaa ko am téléphone day xewi. mais réseaux sociaux yi ko yokk nga bañ a ñee. nit ki daal da ngay xam sa bopp vraiment. xam yaay kan xam fi nga bokk man loolu moom dama ci tegal boobu sa baaraam ma ñëw Lodja loolu noo ko gisee ne xale yi nekkee waaw comme li ma rek jigéen moom xam nga yàlla da ko yàq mu nekk leer pare doon bànneex kon bànneex bu ne ba yàq ko moom rek kenn xamatul la mooy li mu ci wax rek mooy jigéen su bopp dafa war a gën a moytu parce que jigéen moom ni ko yàlla bindee moo doy waar xëy na ñun góor ñi sax yàlla daf ñoo am nu ñu bindee ñu nu ñu neex mel mais jigéen tey yaay jur ku ne dafa sensible imagine tey nga ubbi bunt bi mu nekk fort ku ñëw jàll oto bu ñëw jàll bu yàggee da nga am oto boo xam ne est-ce que dañu ko mujjee dédouane maanaam doom buy tekki waaw dédouane maa lay wax waaw parce que yëpp kenn du leen dédouane yi ñëw yëpp dañ jàll parce que man sama tem def dama ko waxee saa ñu woo ma ne ma loo jàll li ngay wax dafa métti ma ne non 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 parce que léegi góom bi kenn du ko rek da nga koy raay da nga koy xooli femme def ko micro parce que pexe amul jigéen port la parce que lu matériel bu ne mën a ci moom mais nag ça dépend ci noonu muy dédouané bopp ak i matériel am kon say doom da nga koy dédouané te ko prix bu cher mu xam ne kat sama yaay naw naa ko parce que utal na ma baaju baax sama papa naw naa ko ndax te utal na ma man sama papa mooy sama idole sama yaay mooy sama xol parce que lan dama am ñaari qualité ak ñaari yoo xam ne du ma ko wécc tere ci àdduna après yàlla nag yonent bi ak sama waa ñaari waajur laa ci teg parce que dama leen bëgg tey man sama papa mooy sama idole moom laa fan ni muy doxee laay doxalee ni muy gérer kër laay gérer sama kër sama yaay moom mooy sama référence ba national parce que lan dañoo mat yaay ki dafa mat baay ku mu nekk nag boo toogee war nga xam ne sa baay tànn na la doom ju baax day ju baax itam nga wut sa doom ju baax mais buñ la juree ci béy nga gën ci mbaam il faut ñu arrêté loolu te xale yi jigéen ñi dañuy moytu seen bopp xam ne jigéen temps yàggul day brûler comme lampe la baa mu toj te yàlla ci yàlla musal ci ñaari yëpp jigéen lampe la day brûler baa mu toj te ñaari benn baax kon il est temps que muy leer rek parce que mooy leeru jamono yàlla dafa leen jàmm waaw lu neex du doy xam naa dañ ko fi yemale ba beneen yoon ñu xamale ne jigéen moo ëpp abstinence góor kon nañ tëye suñu bopp gën a xoolaat suñu bopp gën a xoolaat suñuy culture utaat ay références yu baax parce que ñun ñooy société ñun ñooy yar ñun ñooy yor mais xaar ma bàyyi Père Mbow tàggatoo ak askan wi. waaw xanaa sant rek Mounass di la féliciter ci initiative bi Lodja maa ngi koy bàyyi xel di ko jox wàcc waayam ndax macha allah xalaatam rafet na te li mu mujjee daane leen loolu la boo dee wax ci der bay wo dañuy yaakaar ni der baa tax di déedéet mëti mee toog tima moom seede la ci kon mu ngi sant ñëpp waaw Tima mbaa xam nga ne le 12 la anniversaire am. waaw moom xam nga Tima xam naa ko waaye ndeysaan nañ ko jàppale ci revue de presse ndax moom fi mu ne lu mu def lu dul revue de presse sëñ bi. deful lu Tima nañ ko jàppale nag quoi parce que jàmbaar la macha allah. moo jóg maa ngi lay ziar bu wax sama cameraman. di ziare jibi suma doom sama xarit sama lëngoo. waa di nuyu nag jay naa quoi vraiment. xale bu sonn la. jàmbaar la mi ngi góorgóorlu lu ne laa koy yàq mais teewul mi ngi koy gérer. muñkat la kon lu yaa ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ni nag invitation bi c'est pas la première fois di ngeen ñëwaat ndax xam naa ni Aïcha ak Lodja bis ni ki tey yéenay sumay invité d'honneur fii ci thème de la semaine merci Mounass kontaan na joxal ma Asi micro Asi waa Sénégal yow rek la ñuy déglu waaw di leen sant di leen gërëm jotaay bi am na solo lool di sant bu baax a baax waat fa nga xamante ne fa laa bokk mooy waa Sam Notaire di profité ci occasion bi tamit di souhaiter un happy birthday à ma grande sœur Ndeye Ami waaw ci li nga wax tamit ci Serigne Medoune Seye borom tawfeex fa laay daanelee parce que dama bokk ak moom koñ gis jëf yi muy def te yaakaar naa ne nag ku mel ni moom war nañ di ko gën a gëstuwaat même bu dul paj nit ñi war nañ di ko gën a gëstu xam moom mooy kan nit bu nekkee ci yoon di def lu baax war nga koo fësal ba nga xamante ne ñi ci nekkul woon ñëw bokk ci waaw sëñ Mountakha wax na ko kontaan naa Asi xaaral ma jox Lodja mu tàggatoo waa Sénégal xam nga wax sa mbaax moom nga wàññi sa mbaax dara rawatina ki def muy baax ñëpp di ko seet sëñ Medoune Seye man Walf laa ko xamee vraiment muy dégg sama émission ak maa ko Ousmane Ba tamit di ngeen ko rasa dañuy woo ci suuf dañuy encouragé pourtant kilifa gi mu doon bu ko neex bañ ko def
que ñu bari ñuy déglu mu nekk ku ñàkk ñaan en tout cas la muy defal askan bi yàlla ko yàlla delloo amiin parce que olof yaa def na daal nit ku baax baax rek nga mën a daa baax mais maa ngi nuyu Ousmane de passage Ousmane Ba waaw vraiment moo tax sama am invité bi sama xarit la vraiment malgré ma que ma ne ko mën ma demal sama mooy sama kilifa moom tamit ci benn côté bon maa ngi koy ziar nit ku baax la waaw ku baax ku bëgg Fekh TV mais bëgg naa ñu gën a yaatal ma parce que yow macha allah fa ngay kajee foofu laay tullee merci di nuyu sama jigéen bu baax macha allah kontaan naa téléspectateur Fekh TV di souhaiter happy birthday à ma jumelle ma photocopie ma meilleure amie ñu koy wax Mati di nuyu waa Kaolack nangaan yëpp ndax ku ci nekk fa nga jógee rek nga am te man amu lu dul waa Saalum yéen laay ndamoo yéen laay tiital yéen rek laa bëgg ci sama xol di nuyu sama yaay Fatek ca Kaolack mais di nuyu sama maam Oumy Ndiaye père bàyyi samay bàjjen benn dong la ñu nuyu naa sama bàjjen yëpp waaw bari Amadou Binta Ali Racine bëgg naa ci yéen bu dul woon yéen du ma mel nii ku dem ba mel nii rek yéen a tax kontaan naa jërëjëf